Seexu Tijaan sa ruugi mooy tabu yi xam-xam yu selli yi wërsëg yu yaatu yi est-ce que Seexu Tijaan sa ruugi mooy tabu yi xéewal yu yaatu yu rëy ak wilaayaati may yow Seexu Tijaan أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين فلله الحمد نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام عبده ورسوله أما بعد mbokki jullit yi gannaaw bi nu sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ni moo waral suñu jotaayu tey bi ak suñu jàkkaarloo tey bi ñu ngi leen di ndokkeel bu baax gannaaw nag bi nga xamante ni jiital nañu cant goo xamante ni yéegal nañ ko ci pied yàlla subhaanahu wa taala moom bi nga xamante ni nim ñu ko mayee at yi passé may ñu ko daaw mayaat nañu ko ren ba ñu jàkkaarloog yéen fas yéenee nafaraat lenn ci pas-pas yi nga xamante ni borom bi subhaanahu wa taala baaxe nañu ko ñu amee ko ci sang-sang yi di ki nga xamante ni moom la wax ni walakum fi rasulillahi uswatul xasana su ngeen bëggee raw su ngeen bëggee sauvé wu su ngeen bëggee nekk ci jàmm jël leen seen tànk jël leen seen bët ngeen teg ko fii yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam tegoon kon fa tabaarakallaahu ñu nekk ci guddeem nag niñ ko tàmmee di ko dégg di ko gis adduna bi yëpp foo dem heure bi yaa ngi dégg mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi tey kon day baax tabaarakallaahu yow mi nga xamante ni yaa ngi dégg suñu jàkka yi yenn mbooloo yi yenn jamaa yi yenn réew yu ci bëri ci àdduna bi saay bu jamono ju tëroo rek nga dégg ñi mawlaaya salli wa sall kon day baax yow mi jullit xëy na nga posé wu la question waaw loolu fan la jóge kan moo ko bind ki ko bind mooy kan ak peut-être ban lien la amoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba téere burdu bi am buzz bi ngi am tey jii nii maanaam promotion bi mu am nii kon fa tabaarakallaahu moom nag da di koo xamante ni ñu ngi koy woowee Mouhamad Bousiriyu Mouhamad Bousiriyu moom moo bind téere bii ñuy wax burdu fa tabaarakallaahu ñu ngi ko tudde nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy turandoo waaye jàngoon na alquran moom Mouhamad Bousiriyu boo xoolee dundam gudd na fan guddul fan ndax mi ngi dund lu toll ci 86 ans am na sax ñu ni 88 ans waaye mi ngi woon ci âge yu 80 ans yi ci la génne àdduna yàlla dogaloon nag Mouhamad Bousiriyu buñ la laajee mooy kan ki bundi burdu bi mi ngi tudd Mouhamad Bousiriyu moom dafa nekk koo xamante ni yàlla da ko mayoon éloquence ni ma la koy expliquer rek ci jamono yi bu ñu mën a dégg mooy da ngay gis ci Sénégal tolloon nañ foo xamante ni ñun bi ñuy nekk ndaw daan jàng am na góor guñ daan wax maam Abdoul Aziz Dabakh yal na yàlla yokk leeram bu réew mi mësaan yëngu da ngay jékki-jékki gis mu def génn def sortie def déclaration bu politiciens yi waree jalgati mu wax ak ñoom bu assemblée bi waree jalgati mu wax ak ñoom ba ci étudiants yi nga xamante ni sax dañ daan ñëw di grève yi métti mais bu leen recevoir wax ak ñoom rek ñëpp bàyyi Alaaji Abdoul Aziz Dabakh ni mu meloon ci jamono jooju nga xamante ni fu mu waxee kàddum yëpp day nekk kàddu jàmm kàddu dal ba pare kàddu écoute ba pare nit ñi di topp li muy wax Mouhamad Bousiriyu ci jamonoom loolu la ko yàlla mayoon ba pare nag bi nga xamante ni buur ba mu nekkaloon nag di ko muus daal di ni kii nii da di koo xamante ni peuple bi dañ koo déggal mu jël ko nag def ko ci conseil yi nga xamante ni moom moo nekk ci biir palais bi Mouhamad Bousiriyu nag ndeysaan bu daan am ay discours bu daan am ay notes yu ñu daan génne maanaam comme ñi ni porte-parole du gouvernement wala ki nga xamante ni moo yor communication ma kaddu gouvernement bi Mouhamad Bousiriyu loolu la doon liggéey ci biir palais bi demoon nag ba am avantage yu bëri ndax fu coow mësaan am ci biir réew mi rek Mouhamad Bousiriyu bu ñu ko yónnee ba mu wax ak waa réew ma wala fa coow la am rek coow yëpp day dal ñëpp dañuy dellusiwaat ci seen sago waaw kooku noonu nga gis parcours am bi yëpp déggoo ci ban relation la am
ak diine peut-être donte jullit la donte danaan jaamu yàlla donte nag jàng na waaye dafa amoon benn sëriñam boo xamante ni ndeysaan dafa daan wax naan na nga xam kiñ la tuddee mooy sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam kooku de lépp loo lebal nit te lebaloo ko moom bis dina ñëw nga rëcc ko. ci gàttal Mouhamadou Bousiri mbokk yi dem ba am natt bu ko dal ci àdduna Mouhamadou Bousiri dafa jékki-jékki ndeysaan manqué wul woon dara nag pale bi appartement lañ ko joxoon mu amoon ay soxnaam am njabootam am ay biens bis jot rek benn maladie bu ñuy wax AVC mooy genn wàllu yaram bi jékki-jékki bàyyi bi mu commencé di bàyyi muy feebar affaire bi di yokk dañ dem ba mujj gi Mouhamadou Bousiri bu mësaan yeewu sax day gis ay picc di génn ci yaram bi bañ ko waxee buur bi moo njëkk ni kii kat comme dafa am feebar te xamuñu ndax feebar bi day wàlleem du wàlle dañ leen ko génne pale bi ñu génne ko pale bi ndeysaan mujj gi mu nekk li ñu naan SDF sans domicile fixe Mouhamadou Bousiri def na ay guddi koo xamante ni ci pale bi la daan dëkk am teraanga gune moom la olof di wax naan buur du mbokk keroog ba nga xamante ni buur bi xam na kii amatu ko njariñ mu génn ko ci palais ba Mouhamadou Bousiri nekk domicile nu mu tuddati koo xamante ne amatul domicile SDF ba benn taalibeem boo xamante ni dafa amoon ñeewantal ci moom am kóllëre nag mu daal di ñëw ni ko ah waaw sëriñ marabu man de te tool ba may liggéeyee am na fa foo xamante ne mën nga fa nekk est-ce que doo ñëw ñu nekk foofu comme ça boo soxlaa ndimbal ma la ciy jàppale Mouhamadou Bousiri daal di nangu ànd ak taalibeem boobu ndax jàngaloon na ko ndax maa leen naan ku jàng la woon ba demee ci àll ba ndeysaan Mouhamadou Bousiri commencé di poser wu la question di xool mel ni ku teg miroir jàkkaarloog miroir bi di wax ak seetu bi di jàjj boppam naan xoolal ma lii rek ñi nga xamante ni teraanga bu ne defal naa leen ko ci àdduna lu ne séq naa ko ak ñoom ci àdduna façon utiliser bu ne utiliser nañ ma ko ci àdduna tey mëtale ñu bàyyi ma abandonné ma mel ni ku ñu mësul xam ndeysaan léegi nag ci en résumé rek ay guddi di dox ba bis jot mu mel ni dafa am luñ ko ilham Mouhamadou Bousiri xelam dem ci li ko sëriñ ba waxoon sëriñ ba ni ko woon yow Mouhamadou Bousiri fàttalikul ni ñu ngi la tuddee Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam lépp loo xamante ni defal nga ko keneen ku dul moom bis dina ñëw nga rëcc ko mu xam ne la ko doon wax sëriñ bi doon wax tey gis na ko mu ni nag mieux vaut tard que jamais ndax jàngoon na benn aaya bu ñu wax ci alquran yàlla naan qul yaa ibadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taxnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamia yàlla ci alquran mi ngi naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal ñi nga xamante ni dañoo dévier sama yoon dañoo topp di def lu leen neex di ma tooñ di tooñ seen bopp ba yaakaar ni ñoom mënatuñ dem aljana safara rek la ñuy dem dee rek moo tax ñu demaguñ safara ne leen déedéet laa taxnatu min rahmatillahi bu leen réere mukk rëyaayu yërmande yàlla lu seen bàkkaar rëy tollul dara ci tarfatal ay ni ci yërmande yàlla mu ni leen wax leen ne leen nañu jéggalu nañu tuub na set na sell bu ñu ñëwee man yàlla ma branché waat leen ci leer gi nga xamante ni moom laa la dugal sallallahu alayhi wa sallam Mouhamadou Bousiri xelam dem ci aaya boobu mu tuub gu sell mu ni nag donte feebar naa donte amee naa AVC léegi kat dinaa jël sama loxo bi nga xamante ni dara dalu ko ma jéem ci commencé di tagg sangu-sang yi di sama turandoo di sallallahu alayhi wa sallam ma jéem a réconcilier wu waat ak yàlla subhanahu wa taala waaye jaare ko ci buntu bi ñuy wax sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam pour wan la yéene gu sell ak bu sincère bu ñëwee rek day jàll facilement Mouhamadou Bousiri yu ndeysaan la taalibe bi bindukaay ak feuille mu capp commencé bind moo tax burdu bi buñ lay laaj lan lañ ci njëkk bind bokkul ak li ñuy njëkk jàng maanaam burdu bi li ci Mouhamadou Bousiri yu njëkk bind yaa ngi koy jànge ci 3e guddi burdu bi Mouhamadou Bousiri yu jël xalimaam bind fa mablaul ilmi fiihi annahu basharun mu foog ni dafa xaw a juum wala dafa amul inspiration mu jël feuille ba comme ñun rek boo daan di def exercice wala dara
trouvé woo nga boxam feuille ba sànni jëlaat beneen feuille mu xalaat bind fa mablagul ilmi demaat ba ci biir bindaat fa mablagul ilmi fa innahu basharun wa annahu xayru xalqillaahi kullihim mu xalaat mu ni man daal dafa mel ni sama inspiration dafa xaw a jeex wala boog feebar moo ma commencé attaqué ba su ma commencé bind rek fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun damay càng Mouhamed Bousiri nag daal di ne xaaral ma tëdd nelaw tuuti su ma tëddee nelaw xëy na su ma yeewoo ci fajar gi dinaa am inspiration Mouhamed Bousiri tëdd nelaw bi mu tëddee nelaw lii ma lay wax ci la xewee ci la génte yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw feeñu ko ci biir gént gi ba mu yeewoo ci biir gént gi moom Mouhamed Bousiri mooy nettali de nee na ni mu feebaree dafa yeewu rek gis koo xamante ni dafa soloon benn manteau bu vert mu simi manteau bi di ko solal moom Mouhamed Bousiri yu Mouhamed Bousiri nee na ma jug di sol manteau bi mais li ci gën a neex ci sol gi mooy bi may sol manteau bi maa ngi sentir benn fraîcheur buy jóge ci manteau bi di dugg sama biir yaram mu mel ni damay sentir lu may faj genre thérapie mu ni ma jékki-jékki man ma xool gis li daan génn sama yaram commencé di wér ci saasi mu ni AVC bi nga xamante ni moom laa amoon ba ma solee manteau bi AVC bi yëpp day commencé disparaître man Mouhamed Bousiri mooy posé wu la question waaw jëmm ji kan la nee na jëmm ji ni ko jëlaatal sa big mu jël big ba jëlaatal sa feuille mu jël feuille ba mu ni ko la nga tàmbali woon bindaat ko Mouhamed Bousiri nee na keroog loxo bi nga xamante ni moo AVC woon moo jël xalima gi moo bind fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun moom foofu la yemoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikk na ko ni ko yokk ci wa annahu xayrul xalqillaahi kullihimi moo tax bayit boobu mooy bayit bi nga xamante ni moo njëkk ñëw ci burdu yamu ca nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dicté baat yi nga xamante ni moom ngay dégg dëkk bi yëpp di ko way chaque guddi li nga fay dégg yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dicté kii nga xamante ni mooy Mouhamed Bousiri yi ba burdu bi jeex keroog ba muy tombeek fajar gi di xaar ndeysaan Mouhamed Bousiri yu daal di xam ni ndekete kii mooy sangu-sang yi mu ni ko yaa rasulallah mu ni ko man la mu ni ko ba nga jógee pour tagg ma man ba nga jógee pour bind bayit ci man ndeysaan ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ci la ma yàlla affecté benn malaayka boo xamante ni dafa ñëw ni ma am na ko tudd Mouhamed Bousiri yu ma nga ca dëkk sàngam mu ngi jël bind ak big ak fëy bëgg laa waxtaane bëgg laa tagg bëgg laa kañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni nag moo tax ma ñëw tey ngir fajal la sa jàngoro ngir fajal la say aajo waaye ngir yëkkati la ci sa feebar bi Mouhamed Bousiri yu mën la lay tuddee man la sa turandoo man la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais li ci gën a yéeme tamit bokk na ci am na sëriñam bu ñuy wax Aba Zeyd ndeysaan moom moo ko doon wax kàddu gi ma la doon wax léegi bi fajar gi xare ba mu julli ba pare ndeysaan taalibeem bi sax moo njëkk yéemu ci wér gi mu wér mais nettali gu ko dara mais naka la génne rek mel ni kuy jël air dajeeg sëriñam boobu sëriñ bi xëcc loxoom ñu duggaat ci biir néeg ba mu ni ko waaw marabu lu xew mu ni ko talu ko sax nuyu mu ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam am na lu mu la jox biig moom laa bëgg nga dicté ma recopier ko mu ni ko mais attends lii ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox bi ma koy jox man ak moom rek la woon ak yàlla ci gàttal mu ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ko daan gis man ñaari yoon ci at bi ma xamee ne nag jëm naa mag ba ma ko gisee biig ma ni ko yaa rasulallah may ma loo xam ni tey su ma la mam na ma tey gis wala ma bëgg laa gis su ma ko jàngee wala ma tari ko rek da nga naan cëpp sama kanam mu ni ko am na sa benn taalibe bu ñuy wax Mouhamed Bousiri yu jox naa ko ay bayit yoo xamante ne ay salaatu ala nabi ñoo ci nekk riime naa ko riim goo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa def sama code waaye man maa ko defal promotion demal mu jox la ko loolu de bis boo ko jàngee buy jeex boo woowee sama tur man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ci sa kanam sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu ni boo déggee ñu naan burdu mooy ñaan boo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam non seulement moo ko génn ci ay kàddoom waaye moom moo def promotion burdu bi boppam moo ko defal promotion moo tax tey da ngay dégg ku mel ni Seydi Hadji Malick moom mi nga xamante ni moom moo ko instauré radiyallahu taala anhu mu ni dañ ko mës a laaj ni ko
dégg naa ku mokkal burdu rek waliyu yàlla nga Maodo ni leen man de loolu wóoruma waaye lenn moom mën naa ko seede mooy musuma dajeek nitu yàlla musuma dajeek waliyu yàlla boo xamante ni mokkalul burdu bi maanaam képp ku ma dajal rek mokkal na burdu bi moo tax tey burdu mu ngi taxaw ci fukki bunt mu nekk fukki fan yi njëkk yi nga xamante ni mooy ci weeru rabiul awal di weeru mawlud ñu ni bis bu jot da nga ciy jàng benn ba mu des jour noppalu bi nag gàmmu door a ñëw moo tax foofu li may tëje ci wàllu burdu rek mooy ñaari taxawaay lay taxawee bi ci njëkk faju aaja lay doon ñaareel bi aussi dafay taxawaayu faj jàngoro ndax moo ko tax a jóg tey ki nga xamante ni dafa demoon ba AVC demoon ba nga xamante ni ay picc mu ngi génn ci yaramam dem ba ñu abandonné ko génne ko ci dëkk ba tey kooku ba mu jugaatee di tagg dañu man moo tax bi mu commencé waat tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam buur yoo ko dàqoon ñoo ko commencé waat di ko convoité mu bañ mu ni leen man fi mu toll nii lii ma gis ak lii ma jàpp moo tax nga dégg léeg-léeg waykat yi naan lii ma ñam ku ko ñam dara dootul saf sa gémmiñ te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax dëgg yàlla képp ku ko ñam képp ku ko mës a tàqamtiku ci ni ko yàlla binde dara dootul saf sa gémmiñ lu dul moom kon yàlla ñu ko yàlla boole defal kon mbokk yi burduwee ngoog Seydina Mariam muy loo xamante ni ñaan la tey boo demee tey waxuma la Sénégal mais adduna bi yëpp Égypte boo demee Dubaï boo demee Égypte Caire boo demee ba Médinatu Munawwara léegi da ngay gis ñoom ñëpp léegi à l'unanimité bu buddu jotee rek dañuy taxaw di defal ba matxu rasul bi nga xamante ni mooy buntu burdu yi ngir tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir dëggal waaye ngir barkeelu ci li nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal na ko suñu nitu yàlla bu mag boobu di Mouhamad Bousiri yu Omar Foutiyou Tall radiyallahu taala anhu maam Cheikh Oumar ñu mës a toog benn jotaay ca Fuuta ñu waroon am benn assemblée war a waxtaanee dëkk bi am benn waay boo xam ni daanaka defe naa ñeenti fan dafa mësoon gént Yonent bi salaa salaam mais ci biir géntam mu jël loxo jox ko Yonent bi salaa salaam léegi nag moom bi mu yeewoo loxo bi nga xamante ni nuyoo na ko Yonent bi salaa salaam mu ni loxo boobu moom dootu ko joxati nit waa ji mujj gi dafa jël loxo bi bànd ko ak benn kol fu mu toll nii ku muy nuyu rek day mel ni ko damm loxo bee la jox nuyoo la nii ñu ni ko pourquoi lu xew mu ni parce que dama gént Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nuyu ma loxo boobu nag dootuma ko tegati ci kaw kenn ndax man xamatuma kañ laay gis Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Cheikh Oumar ndeysaan radiyallahu taala anhu ba mu ñëwee yem ci scène bi mu dégg waa ji di ko wax mu ni ko yow da nga gént Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni ko waaw mu ni ko mu jox la loxo mu ni ko waaw mu ni ko loolu moo tax nga bànd sa loxo bi nii ba mënatoo bëggoo ko joxati nit mu ni ko waaw Cheikh Omar ni ko ndax mën naa la gis ñoom ñaan ñi ànd ci waxaat ci misaal mel ni dañuy won ginnaaw mbooloo mi dem ci benn ginnaaw kër benn ruy ci ginnaaw ba ñu jàddee rek moom Omar Foutiyou Tall commencé jàng ba mu yàgg rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni cëpp ci seen kanam ñoom ñaar rek waa ji tëb mu ngi nii kii moo ma joxoon loxo mu ngi nii moom Omar Foutiyou Tall ni ko dalal yow segam kii benn yoon nga ko mës a gis laxas sa loxo xanaa ñun kon dañu war a laxas suñu njaram yëpp kii mooy Yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam man saay bu ma ko bëggee gis damay jàng téere bii di burdu balaa ma kaa jeexal mu ne cëpp sama kanam kon nga gis ni burdu li ci nekk ci ay yiw ci ay xarbaax ci ay ngëneel surtout nag lu baax la mbokk yi ci ku feebar gis nga ku feebar nga jël burdu bi jàng ko ba mu jeex ëf ko ci ndox jox ko mu naan mu diwu ci incha allah bu ko yàlla dimbalee dëgg dina ci am wér kon loolu mooy yóbbal bi ci burdu bi wa ma zalika alayhi bi azizin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yaa jaraway yow Seexu Tijaan sa ruugi mooy tabu yi xam-xam yu selli yi wërsëg yu yaatu yi est-ce que Seexu Tijaan sa ruugi mooy tabu yi xéewal yu yaatu yu rëy ak wilaayaati may yow Seexu Tijaan yónneen ba